yaata ak ya doolim bee wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu yëpp seede loolu nee na ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di fedd li nag seenu taalibe ci moom di ko sant nag ci turu njaboot gi yépp di bég nag ci teewaayam bii mu fi teew ala Abdourahmane nee na li mu ko def lu rëy la ci moom lu rëy ci bokk yi la ndax ñii fi daje ñépp ay taalibe lañu te njaboot la sa njaboot lañu nee bu duloon Sëriñ Tuubaa it ngeen bokk nag ci soxna Aminata Lo nee mën na noo bañ a yegg itam ba ci yàlla mën nañoo bañ a yegg it ba ci saa xewar Fatma ñépp nag ñu fi daje say dooma fi nekk say sëta fi nekk sa njaboota fi nekk say taalibe fi nekk ñi fi nekk ñépp nag mel na ne nag li nga defal Abdourahmane rëy na ci ñoom lool mel na ne nag kenn ci ñoom rek nga ko defal ndax kenn ku nekk ak ñi ci des benn bopp dong lañu kon nag nee na ñoom daal lu neex ci seen xol la ñu ñaan nag di yàlla may la fan wu gudd lool balay sa ànd ak wér bëgguñu nag guddal waxtaan wi ndax toogaay bi dafa yàgg nee na nag ñu ngi fedd li siyaar bi rek di ñaan rek nga ñaanal mbooloo mi ñu ngi sant bu baax a baax balay sa yàlla na fa yàlla bàyyi nga dund lu yàgg te ànd ak wér nit ñi dañoo wax ni ku ñu waxul njéeme ñu ngi lay yelu waaye liñ la yeloo dara ñaaw ci balay sa bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahuma farij ummata muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahuma ixfar ummata muhammad sallallahu alayhi wa sallam awnuka ya muin wa bika nastain la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim hasbuna allah wa ni'mal wakil sëriñ bi ñu ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne ni ci sëriñ Abdourahmane Mbacké la jóge bis bii nag bari na lu mu wane ak lu mu delloo siwaat li mu wane mooy xam nañ ne yaay sëñ Baara ndax mbooloo ñëpp bëgg nañ laa gis bëgg nañ laa ziar sëñ Abdourahmane mi nag di nit ku baax di nit koo xam ne lépp li nga xam ne moom la mag ñi daa def moom lay def mooy fexe ba ñun mbokk yëpp ñu nekk benn dama ko daa wax ne ko de bokk Daaru Xudoos wala guy mbind war na lay sant ndax fu sëñ tànk jotuwut sëñ Abdourahmane ma nga fa yow miy waajuram nag nga toog fii toogaayub sëriñ Cheikh Mbacké danañ la wax nga ñaanal ko yàlla may ko fan gudd ak wér-gu-yaram sëriñ bi ñun sëriñ Tuubaa rek lañ yaakaar loolu moo tax boo ñëwee fii danañ la wax jàngoro taalibe yi sëñ Abdou Lahad Mbacké xalif général de Mouride waxoon na ne mësta gis benn murit ñëw ci moom di wax soxla si àllaaxira liñ koy wax lépp soxla si àdduna la kon nag Mbacké nga faj aajo jaam yi suñ aajo ñun ñi fi nekk ñëpp jiital ci sëriñ Abdourahmane Mbacké ah jataa bi mel nii nag mënta am ca duñ sàkku yàlla def ba xol yi gën a bëggante gën a nekk benn surtout mbokk gi ni ñu wax ne muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhama baynahum tarahum rukaan sujadan yabtaxuna fadlullahi noonu ne ña daa ànd ak yonent bi nañ bëggante woon
nekk benn nekk ay ndax parce que li ñu naan loolu ñuy wax dafa mel ni aaya boobu ci sëñ Touba lañ ko wàcce ay taalibeem gëm Serigne Touba nekk benn bëggante ci lépp loo xam ne bu Serigne Touba jëm si sëñ Touba ñoom benn say la ñu nekk fas yéene xeex ak loolu. loo tax ñu ne ruhamaa baynahum taraahum ruk'an sujadan ashiddaa'u alal kufaar ñu tar lañ woon ci yéefar yi mooy ñun murid yi sëñ bi kon ñu ngi lay ñaanal sunu taalibe murid yi yàlla def mu gën a dëgër ñu gën a bëgg Serigne Touba gën a sopp Serigne Touba. te bëgguñu tam bu ñu la ñaanee ci àdduna tam bëgguñoo dem ba yomal xayam tam yàlla dinu fàtte kon nag bala ñoo dem nga ñaanal nu ndax kat dañ ne yéefar yi bañ demee ba ñi nga xam ne yàlla nu ngu ñoon a dégg fii bi ñu leen wootee nanguñu woon a wuy si bañ demee ba xam lay dëgg tam rabbana arji'na farji'na na'mal saalihan inna muuqinuun rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saalihan loole lañ bëggut suñu borom boole nu ca dañoo bëgg a nekk ay taalibe nag mooy lan tatajaafa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan ñun ay taalibe lañ wàccee suñu bopp fas yéene liggéeyal Serigne Touba. sëñ Abdourahmane mi nag sëñ bi loo def ci moom lu ne xeeb nañ ko sa jawriñ la ca jawriñ ju mat jawriñ la te yéen kat li leen di matal mooy ñi seeni doom ak ñi topp seen gannaaw mat ndax buñ manqué rek danañ ñax ne njabootu sëñ bi nii lañ mel kon nag ñaanal sëñ Abdourahmane ñu ne ñu roy ci jukkoom fas yéene nekk benn bëgg Serigne Touba bëggante parce que nag lu mu mën a doon rek Serigne Touba lu mu nu mën a liggéeyal bu ñu nekkul benn bëggante du sotti suñu borom mën na laa may ubbi la buntu waan la ca des yaa koy àggale sa bopp kon nag bu nu Serigne Touba liggéeyalee lii day exemple bu rafet mbokk yi ñëpp ñëw waaye jukko yi sëñ Abdourahmane rek moo waral lool ñëpp a ngi fi mbàkk boo famille boo xam rek sëñ mi ngi fi. man nag mënumaa wax wande yaakaar naa sëñ Abdourahmane fu mu toog ba damaa jógal wax ci sama tur surtout ci kër Serigne Cheikh Mbacke ndax kër man sëñ bi man amuma lu dul Serigne Cheikh ndax fu ma àgg moo ma fa jaarale. boo ma sama papa jox Serigne Cheikh yàgg na mu yóbbu ma njaareem jàngal ma teete ma ba nii ñu àgg tey fii kon nag tey bu ma sëñ Abdourahmane waxee ne ma waxal ci tur waa kër Serigne Cheikh Mbacke loolu lu ma neex lay doon. yàlla waroon na maa mën a may nag ma mën a wax bu baax a baax ba nga xam ne li mu bëgg yulli sama xol yépp danaa ko génne fii waaye sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba yow yàlla may la fan gudd ak wér-gu-yaram bàyyi la fi ndax suñu njariñ la njariñal taalibe yi antam Serigne Cheikh Mati lay mi ngi lay nuyu te di la siyaar te di la balwaq te dee di leen balaq fii nag tey doom ak taalibe ak xarit ñooñu rek a fi daje tey kon ñi nga xam ne dañoo askanoo ci Serigne Touba ak ci yeneen tariixa yi Serigne baa ngi leen di nuyu di ko jaare ci Serigne Bassirou Porokhane mais di nuyu bokk yëpp di ko jaarale ci Serigne Makhtar Ndiaye mii sëriñ bi dafa jóg tey ñëw fekk si doomam fekk si taalibeem koo xam ni kenn la ci moom moo tax sëriñ bi jóg tey ànd ak ay rakkam ak i doomam ak i sëtam ñëw seet si ko ñaanal si ko sant si sëñ Abdourahmane gërëm si sëñ Abdourahmane sëriñ Cheikh Mati lay mi ngi ànd ak sëriñ Bassirou Maguette Lo mu Cheikh Mamadou Lamine Bara nga xam ni rakkama di jawrinam nekkal ko nag fii ci ndakaaru taxawaay bu mat sëkk ci ndakaaru moom sëriñ Bassirou ba bu sëriñ bi ñëwoon it mënu caa yokk dara sëriñ Abdou Aziz Abo nga ne sëriñ Cheikh Bara Laata ngi nii sëriñ Modou Bara tay siira ngi nii sëriñ Sidi Abdou Aziz nga ne sëriñ Bassirou Mbacke jaxatee nge ba ci sëñ Cheikh Mbackeem sëñ Abdou Aziz mi loo jëloon kaddu gi léegi
ànd ak sëriñ Dan sëriñ Dan a nga ne sëriñ Seexu naa ngi ak doomam Ousmane Masseck Ndiaye président conseil économique et social ak mboolem ñi wër sëriñ bi yëpp di ay taalibe loolu nag daa am lu muy firndeel ndax fonk gi mu jëm si waaye fonkeel gi du alal du daraja ak taalibe rek ak lislaam akub yar ak i teggin ak xam sa bopp bi nga xam ni moom la sa waajur wa sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma tegoon leen ca yoon wa ngeen aw ca yoon woowee tey sëriñ Cheikh mii di sëriñ Cheikh Gaynde Fatma ndax mooy sëñ Modou Moustapha kat waaye mooy sëriñ Baarat nag njaboot gépp nag yàlla fab ko teg ci loxoom yàlla na ci yàgg nga aw ci nag yow sëñ Abdourahmane yoon wu rafet dox ci doxin wu rafet loola sabab sëriñ Cheikh ma lay nag ànd ak njabootam gi ñëw ci fekk si njabootam ndax li mu wax li sëñ Cheikh Thioro wax ci yow léegi mooy lan na ci sëñ Abdou Fatah moom mi nga xam ne mooy Gaynde Fatma bu jógoon fekki ko ba mu jógoon daaw fekki ko doxi tànk yooyu loolee moo nekk suñu waajur wa sëñ Ahmadul Muxtaar mi Cheikh Moustapha loolaa nekk ci njaboot sëñ Modou Moustapha gépp def ngeen sëñ Cheikh kilifa def ngeen sëñ Cheikh matalayub sëriñ ñaar yooyu yëpp matale ngeen ko seen digganteeg sëñ bi kon sëriñ Cheikh matalay ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm li sëriñ Cheikh Abdou Aziz wax léegi nag ci loolu rek ngeen nekk ndax sëriñ Cheikh matalay ne xelam daa dal lool ci yéen te nag ñëpp ñee nañ sëriñ Cheikh matalay ci ak njabootam ndax bennoo gi ak yar bi ak xam-xam bi ak bëggante gi ngeen bëggante te kenn ku nekk ci yéen yaa nga ca la la war loolu nag loolooy doxinu sëñ Cheikh Sidi Muxtaar mi toog ndax yàlla dogal na mas naa woo sëñ Cheikh Thioro mi kër ngan na ñoom ñaar ñuy waxtaan mu am ku mu ko tudd di borom xam-xam bu mag mu ni ko kooku sax li ñuy wax savant la waaye nag Cheikh kooka xam-xamam ba la muy rëy rëy jëriñoowul xam-xamam ba nu nit jëriñoowul xam-xamam ba xam nga lu tax kooka daa am xam-xam waaye xamul boppam mu ni nit daa war a jàng boppam ba mokkal boppam rumbux jàng àdduna ba mokkal àdduna rumbux soor a génn nag ci nit ñi soo jàngee sa bopp ba mokkal sa bopp da nga xam sunu borom lu mu doon ci yow yow it di nga xam li nga doon ci sa borom yow di nga xam li nga war a def di nga xam li nga war a jëf di nga xamit li nga war a jëf soo xamee àdduna it ba mokkal àdduna da nga xam la ca jar a jàpp ak la jër ta jàpp ci àdduna soo defee yooyu ba noppi nga yóbbuloo juróom teg ca ndax dañ di ay murit ba tey kaddu yi sëñ Cheikh ko doon wax ca ngan na ni ay murit lanu muridullaahi mooy ku nama dem ci sa borom kooku nag soo bëggee àgg fa nga jëm da nga yóbbuloo ak dal nit ku dal da ngay teey da ngay wér ci sa yaram ndax sëñ Cheikh ne ku wérul doo mën a liggéey wér ci sa jikko yor jikko ju sell mën a muñ lool tey jëlale nag sëriñ Cheikh ma ci lay nee lii ku ko yóbbuloo foo jëm da nga fa àgg loolu nag mooy doxinu sëriñ Cheikh Muxtaar mii yàlla na fi yàgg loolu mooy saw melakaan yàlla nga gudd fan sëriñ Cheikh Assis yow it yéen itam lii rek la fekk ci yéen looloo sabab tànk yi kon sëriñ Cheikh ma ci lay mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm ndax kenn ku nekk ci yéen fa nga taxaw nekk fa ne bu sëriñ Cheikh tëddee nelaw ndax yow kenn mu sa ñëw ci sëriñ Cheikh wax ko ci njabootam
lenn lu ko neexul kon sëñ Cheikh Mat lay ngi sant ñëpp mi ngi sant góor ñi waaye ak jigéen ñi de waaye mi ngi sant mbokk yëpp ak xarit yi ne Serigne Cheikh Sidi Muxtaar nag mi ngi ñaan ci réew mi jàmm amin ni ko Serigne Cheikh junjee sàng Serigne bi sàkkoo ko noona li nga sàkku Serigne baa ngi koy ñaan ci réew mi ak dal ak bëggante ak xol yu ànd Serigne baa ngi koy ñaan Serigne baa ngi koy ñaanal ñëpp la Serigne Abdoulaye Mbacke waxoon loola rek la Serigne Cheikh Mat lay di waxaat ne ñëpp danoo bokk judd ci ñaan gu nangu ku ca bëgg a bokk da ngay ñëw dugg ci biir kon na ñëpp su ñëpp duggee ci biir dal di am loola ki nga xam ni itam yàllaa ko teg nag ci bopp réew mi sëriñ baa ngi koy ñaanal moom jàmm di ko ñaanal stabilité ak dal ci boppam mi ngi koy ñaanal ak dal ci réew mi kon kaddu yi duñ ko guddal foofu lañ ko yamale ndax ne xataayu waxtu yi ministre d'état itam Moustapha Sourang ñëw na fi ne président da ko yóbbu ci màggalu Daaru Salaam ga Mamadou Diop Decroix it mi ngi fi sëriñ bi daal xam na ni waxul taalibe yi waaye ku dib sénégalais ni ko alaaji Samba Jabare Samb waxe léegi sëriñ bi yëg na cofeel gi nit ñi am ci yow booy seet ñi dul ay murit sax Mbàkke koo ci jaxasool la muy seere ci sa jëm ak cofeel gi mu am ci yow yëg na ko foofa rekk nañ féeti ci moom kon sëriñ bi nee na seen xel dal bu baax rawatina nun taalibe yi nin koy waxe jamono bu nekk sëriñ boo gis rawatina jëmmam ji ñaari nit sëriñ boo gis bu sañoon ñaari gën sëriñ ba doom ji nga jur boo sañoon sa doom gën la mbaa mu mel ni yow ak taalibi bi sukk jébbalu ci yow boo sañoon taalibi bi gën la mbaa mu mel ni yow nag foofu nag ngeen féet sëriñ bi jërë ngeen jëf Mbàkke baax rek la fi indi ak woyef xam na ni jàkk ji rek doy na waaye nun ñëpp a war a santaat di sëñ Abdourahmane waxoon léegi sëñ Cheikh yow loxol sëñ bi nga di doomam di taalibeem waaye kii mat a sant bu ñu santee benn junni yow mi fexe ba sëriñ Baara toog nu toog waxoon naa ko sëriñ Abdou Aziz ca ndogu ya yow mi fexe ba nu toog fi nu toll ak jamono nga xam ne ku am jom amoo jot nga lijjanti bay indil ñu sëñ Baara ci ndakaaru gii fii nu toll ci jamono te kii mas danoo toog mu ne xaar leen ma def li gën a gaaw li oo di def tekki weer yi jàkkaarloog yéen seen aajo faju sëñ Abdou Aziz mee nu fa yóbbu woon bam nu fa yóbboon nun mu wax nu loolu ba nu jógee sunu aajo faju na nun kenn ñu nekk ci njàq rek tiitaange ki problème ak jamono fii mu toll sëñ Abdourahmane nga boole noppi ak dal jëfi gaynde Fatma rek bu sëñ Cheikh ñëwoon doo soppi jataay nga dikk fexe lijjanti yow ba indil ñu sëñ Baara Mbàkke te xam nga bu dul woon sa jikko ak sa taalibe du dikk fii de kii amul jot ma nga woon kër ngànn bañ ne ko kaay yaay sëriñ Baara ma nga woon kër ngànn di jaamu yàlla bañ ne ko kaay yaay sëriñ Baara bi mu dikkee li mu fi fekkoon ñambaas na ko kenn ku ne xam na ni sëriñ Cheikh Mati lay Mbàkke ku tëdd ba guddi am problème xelam dem ci xalifa sëriñ Baara Mbàkke yaram bu la neexee wax kay daa ñëw ba dem sëñ Aboni Abdourahmane mii dama koo bëgg su ma gisee Abdourahmane sëñ Aboni day mel dama gis sëñ Cheikh Ousmane Masek Ndiaye wax na ma ko léegi tax na dimanche bu ne waaw da ko daan woo muy ñëw yëmbal mu ni saa bu ko gisee mel ni gaynde Fatma la Ousmane wax na ma loolu kon Mbàkke Balla egg leen suuf tuuti te dal luy daa mun te ñàkk ci taalibe ju àggaleel ko tuuti rek te ñëw may leen nu tuuti dal dafa wax ñetti kàddu noo ngi ci Sëriñ Bamba de attention saaba yi dañ daan Rasulullaay 20 mètres parce que dañuy bañ an taabata amalukum wa antum la tashurun kon nañ déglu tuuti daa wax sëñ Cheikh Thioro daa wax ñetti baat yu am solo dane ab sëriñ bu sañoon doomam a koy gën mbab taalibeem mel ni moom nga waxoon ni bu la ku baax juree daañu la wormaal waaye li tax ñu weg la yaa koy jëf
sëñ Cheikh Mbacke dañu fu ngeen fekk lu baax na siiw safaan ma ngeen maandu ca sëriñ Cheikh Mati lay sa njaboot gékki ngaan di la ñaanal di la sant bu baax may leen nu tuut sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar am na loo xam ni dees koy ñàkk wuti ko waaye kenn du ko am di ko sàggane ma ni am na loo xam ni dañ koy ñàkk wuti ko waaye kenn du ko am di ko sàggane yow mos dolli nga tudd mbooloo maa ngi nii di say doom di say sët di say jarbaat nekk fi képp ku la mas a fekk kër Ngana ngir aajo faj nga ko kii di door ak sëñ Cheikh Thioro nee na mooy Modibo Diop di wala rek sëriñ bi doomi sëriñ bee taalibe ma moom Modibo mi agsi lépp loo xam ne Modibo mi président sant nag ko ci sëriñ bi bu xëyee moom Modibo balaa jant ba sol loola Modibo dana ko tàmbali loolu lañ bëggoon seere xoolal jamono daa doy waar tukkikat yaa ngi nii dañuy dem ci àll bi di dem mooy ndog yu aboo yóddu woon kon Mbàkke kër ga jëkk a jënd Basiru Jaxate mee nga woo sa doom kër Ngana mu ñëw nga ne ko wàññal lu kër gay jar nga dem yóbbu ko keroog xaalis ba bari na ba banque ba ca Touba la jaar dugal ko ci compte ga ñëw Ndakaaru jël xaalis ba door a dem fayi ko nga ni ko xaalis bii ngay yóbbu wane doole Sëriñ Baara laa ci jublu bëgguma dara bëgguma leen lu dul liggéeyal Sëriñ Baara wane yoon woowa nga xaar li ñu topp la soo dikkee Ndakaaru tey sëñ Abdourahmane suñ doon dagg suñ cër yi di la ko jox duñ la mën a fay barke borom Touba laa wax yemoo rek sëñ Cheikh Mbacke ma jur kay ne Fatma borom naas nga nuru ko jàng la war a jàng toog waaye li nga am sëriñ Moussa Modou Moussa moom nga am ci jëmm jiite kii sëñ Modou Moussa muy sëñ Baara kon Mbacke Balla noo ngi ñaan sëriñ bi xool ñëpp Mbacke noo ngi lay ñaan nga xool ñëpp aju ñëpp faju jotaay bi day ak toog ak yow sax du doy ndax xisa Moussa xool na ñëpp Mbacke waaw kay jaada bi nuy julli ngeen defaru ñi ci des yegg ci dal yi fu waay toll bu julli jotee mu sàppee fa mu toll ban julli ba noppi lu leen waat tuuti kaddu sëriñ Seex am na ne lu mu ciy dolli tuuti sëriñ Abdourahmane sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar ne mi ngi lay sant bu baax sëriñ Cheikh ne mi ngi lay gërëm bu baax ne la mu la waxoon keroog la nga waxoon keroog ni jaay naa la nga waxoon keroog ni jaay naa njureel gi jënde ko ak taalibe la nga ko waxoon keroog nee na loola xam na ni moo nekk ci yow ne loolu kon seere na ko sant na la bu baax sëriñ bi ne gërëm na la bu baax sëñ Abdourahmane ne mi ngi lay xamal ni nag sëriñ bi ne mi ngi lay xamal ni tey ëllëg am nga ngërëmam yow ne li mu lay xamal daal te di ko baamuwaat mooy tey ëllëg am nga ngërëmam jërëjëf loolu la foofu la ko yemale ah dugal nu si biir ngërëm li nag dimbali wàllu nu ci alhamdulilah barke Modou Basir assistant waaja ma ñu baal tuuti bu sëñ bi tuuflee ngeen toogaat am na kàddu yu jógee ci sëriñ Abdourahmane ak sëñ Cheikh Bara mu bokkal sëñ Cheikh sëñ Abdourahmane sëñ Abdourahmane ne mu bokkal sëñ Cheikh rek mu toog ko la wax sëñ Cheikh sëriñ bi sëñ may leen tuuti nag loolu may leen ko tuuti nee na boo dikkee di sëriñ Bara di sëñ Modou Moustapha nee na yow rek la ñu am te xam nañ ni mat nga sëriñ Bara Mbacke ne mi ngi lay ñaan fajuk aajog ñi fi ñëw ñëpp di taalibe ak tawat ju fi waay indi woon mu faju ak jàngoro ju fi waay indi woon ak soxla bu fi waay indi woon waaye nee na mi ngi lay ñaan itam mboolem ku mbokkal sëriñ Cheikh nga toog ba mat sëriñ Cheikh fees ko dell doolu nga ma yabloo woon ne mi ngi lay ñaan ñii ñëpp doomi sëriñ Cheikh Mbacke yëpp toog ba doon sëriñ Cheikh Mbacke bu ñu gàttu fan bu ñu ñàkk bayre nee na loolu fasaale na ñi fi nekk ñëpp waaye tàmbale ko ñi mbokkal Gaynde Fatma ndax nee na moom kat bu bëtam xonq nga ci yow la jëm kaddu googu la mu waxoon ñi mu maa yokk dara ci waxam ci sa digganteem
yaa dib donoom Seex Mbàkke balay sax sigiru soo bu la keroog la fa xew ci xeeti xeewal yarama Bamba mbër ma jaarum jeewal xaalim nga xaafis nga defar na jàkka am na juma fa Mbàkke añ na Makka taalif na ay téere dem na ba tey ba siyaare na yonen ba siyaare Bamba baayu Sëriñ Mbàkke moroomam yombul diglul ma wax la ndami gaynde Fatma nga xam ni njool mi kii dunduru ndaama cey li mu am cey li mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ci sa gaal Seex ma ci lay yaay baara baari saxaar waylam baara Mamadu Lamin Mamadu Lamin baara Seex ma ci lay yaay baara baari saxaar waylam baara Mamadu Lamin Mamadu Lamin baara Seex ma ci lay yaay baara baari saxaar waylam baara Mamadu Lamin Mamadu Lamin baara Seex ma ci lay yaay baara بالآيات والصور لسنا بكوني عبد المحسن سوارا هذا المجارات بالآيات والصور لسنا بكوني عبد المحسن سوارا يا سلب سارات بالآيات والصور كوني يا عبد المحسن سوارا يا سلب سارات بالحياة الرحيم ولا يدن سهر رمضان المعدل يا سلب سارات بالحياة والسهر رمضان أراد الانصراف عنه ومقلات إليك حنين يا سلب الثارات بالآيات وسوارا بكوني عبد المحسن سوارا يا سلب الثارات بالآيات رمضان أراد الانصراف أن يمسلك إليك حنين محمد من ولا تستغني يا سلب سارات بالحياة تقبل يا رب أبارك فرسا قبول لرب لا شريك له في الملك والحمد رب الجن والبشر يا سلب سارات كل ما رجوت من أخذنا ولا فلا أنا أبدا شرسا قبول لرب لا شريك له في الملك والحمد رب الجن والبشر يا سلب سارات وادعني أبدا بأن رديت عنك وعن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يا سلب سارات والأنصار فداء المهاجرين والأنصار أدل ضيفا كريما من قد يباشر تعالى أبي فانتفى كدر يا سلب سارات بالآيات والصور لصدقكم قلت والقلب مني طيب بالله الكريم
بديع سمحي ذي القدر أسلمت كلي له حبدا له بما لي اختار بمكسي وفي سفر في الآيات والسور أسلمت كلي له عبدا له أبدا لما لي اختار بمكسي وفي سفر وأن يسلمني كل ما لك مصطفى ما دماتي وصلاتي وهو الحبيب الذي أجاب بعدي يتواصلت في الليل وفي ثار أجامع توريا ولا ترى من ولي غير ملتقي ولا ترى من ولي غير ملتقي ولا من غير مستجير seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi toog nii ak jëmm ju tedd muy Serigne Abdou Aziz Mbacke moom Serigne Abo Mbacke moom Serigne Baara moom Serigne Touba. bisub tey bii bisub mbégte la bisub jokk ak mbokk la te loolu lépp dafa doon loo xam ne sunu diine lislaam daf nu cee soññ ñu bëggoon a taatan rek bis bi ana yan seede nga ciy def ak tamit yan dénkaane ak yan soññee nga nu ciy def. jërëjëf Bachirou auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wala quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di am mbégte ci bis bi ñu fekkewaat te yàlla mayoon nañu fekke ko daaw te di ko ñaan moom borom subhaanahu wa taala mi dara tawut mu may nu fekk ko déwén yu bare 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 li nga wax nag day lu am solo ndax ñeent ba juróom yu tënk na bis bi te yooyu yëpp lu yàlla gàll jullit bi la yàlla mi ngi wax fi Alxuraan yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min sakkarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallaahi atqaakum nga gis ne yàlla sunu borom kon ci coobareem leen leen bind nit ñi def leen ñu wutey làkk wutey xeet wutee ay pas-pas waaye mu ne ñi gën ci ñooñ ñëpp du couleur yi du yëf yi waaye la ci gën mooy ña gën a ragal yàlla kon bis bi bi ci jiitu mooy doxu mbokk te ak bokk yàlla daf ko fonk sàmm ko bañ na ko bi mu ko sàmmee nga jàng ko ñëpp jàng ko ci hadiisul xudsi dafa wax suñu borom ne ñu ngi may yóbbu deñ ma dagg jooy yu metti yàlla ne ko man mi la sàkk wàcce la ci ñoom dinaa la garantil ne ku la dagg ma dagg ko ku la jokk ma jokk kon bu Serigne Cheikh Sidi El Mokhtar Serigne Cheikh Mat lay jógee seet si doomam bu Cheikh Abdoul Rahman mu Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma kon def na benn muy jokk na bokk def na beneen it dox na tànki dundal ndonoom nga xam ne tey diggante kër Cheikh Moustapha ak kër Cheikh Mamadou Lamine benn néeg la woon barkeel ba doon kër barkeel ba doon ay kër muy guy mi rek Daaru Xudoos kon kilifteef googu ci yàlla la ko loxoom def te Cheikh li ci gën a amaat solo Serigne Touba dañuy wax ne
moom ci boppam ndax nu ñu gëm nañ ko ndax dañuy wax karaama net li ko ñaar rek ay am ki gëm ak ci weddi wala fekke moo tax ñu bari dañ ko bëgg net li waaye wax na ne liggéeyal na sunu borom nangam junni at yàlla soog a bind Aadama kon nun murit gëm nañ ko kon xamoon na lii nuy dund balaa ñu koy dund nee na li tax mu feeñ ci askanu Mbàkke ak Mbusoo bi dafa gis ne ñu fonk Alxuraan lañ ak ñu fonk mbokk dëkk boo mas dem mu sant Mbàkke ka ca mag mooy doon kilifa ga bi sëriñ bi ñëw gudd kon fonk kilifte googu ak fonk Alxuraan nee na yooyu moom la taamu ba feeñ seen biir te seen njàqale ndan du déet boole ci kon sëriñ bi bu jógee seet sëriñ Abdourahmane def na ñaar def na dox nag mbokk dundal na diine ndax seet njaboot nemmiku njaboot dafa bokk ci farata yi waaye kim seet siit foofu la benn point bi ne ndax Serigne Cheikh Ahmad léegi moom ci boppam bu doon dafa bëgg a dem ku ko matut wala ku ko yowit ñun am nañ ak ki dem ñaan ko ne ko sëñ bi kii jaru ko waaye ki muy seeti bu Serigne Saliou Mbacke fonkoon na ko lool bu yëkkati teraangay oto jox ko daan wax ak moom Serigne Mouhamed Mbacke mi doon taawu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma di xalifaam wóolu woon na ba di ko yónneen yoo xam ni boppam la ca wóol daanaka boppam la ko defoon Serigne Abdou Fatah mi fi nekk noonu la ko def te fulla la am dis gor su ñëpp nawloo ba noppi respecté boppam kon ku muy doxal yónnee na ko fulla da koo def waaye jaamut kenn kon kuréy noonu ku toll noonu bu amee Serigne Cheikh Ahmad lay ñëw du asar du jomb lu mu yayoo la lu ko sëñ bi defal la sëñ bi loo xam loo lii moo tax ngan nga muy njëkk a ñëw man maa dem jëli sëñ bi te la ma sëñ bi laaj ci moom lépp lu mu xam la waaye lam ci yaakaaroon ci moom gis na ci moom lu koy njottam ci pas-pasam ci taalibeem ci dëggoom ci gëmam ci baaxam kon bu ko defee man mi wax ak yow am naa ci wàllu bopp ndax dina wax naa ko léegi doomi Serigne Cheikh Mbacke moom laa ci njëkk a xam te booba 12 ans la am fukki at ak ñaar sama baay woowu ma ñëw mënu nuyu rek sa mag sëñ Abdourahmane pantre bi ma dëkkoon fala doon yenn ba sëñ bi ubbi xëy na sëñ Abou daf ko bëggoon daf ko daan woo dimanche yu bare mu ñëw yendoog moom bu demee day wax ne saa ma gisee day mel ne Serigne Cheikh Mbacke laa gis kon ndax cofeel gu ma amoon Serigne Cheikh ndax dama fàtte Serigne Cheikh Serigne Abou Madiana ku fonkoon Serigne Cheikh Mbacke la ku ko bëggoon la ku doon jëfandikoo ay xalaatam la doona wax ne sax lu may jëfandikoo ci mbiru àdduna Serigne Cheikh Mbacke la ci waxtaanal nga xam ne kon disto yu bari yu mu daan def Serigne Cheikh moo ko doyoon ndax muy magam di xaritam nawloog moom loolu moo waral kër gi mel nii kër yi jaxasoo waaye nag ma ci profité man ko ñamee li may wax la chance guy mi ndaak Daaru Xudóos doon benn say jógandoo dalandoon moom ci xilaaf ak sëñ Cheikh Ahmad lay Mbacke la ko yàlla dogale donte ànd amoon na fi waaye nag nii mu war a taxee ba lu ñuy yëgandoo jógandoo ko dalandoo ko muy benn ci kaw ba ci suuf loolu moom yàlla may na ko ci ayuk sëñ Cheikh Ahmad lay la amee yàlla na yàgg te sunu kilifa yi ban ñoo jëppi liñ bëgg ci ñun ci yiw ak baax ci jub dignité bu nekkoon ci Cheikh Moustapha mu doon ko Serigne Touba muy jom ngor fit nangoo liggéey maandu noppiti ñoom nekku lu yoon nekkut Serigne Cheikh Mbacke dox ca ba defar ci ñim ci defar ñoo ñooy defare la nekkoon ci sama turndoo Cheikh Abdoul Aziz Bara ba ñëw ba Serigne Cheikh Mat lay ñun ñii ci tool di ndaw di seen doom yàlla bu dara yàqoo ci ñun yàlla na jël ngor ga jël fulla ja jël fit ba jël doylu jël maandu ga ak seen barke di sant taalibe yi di la sant Bassirou yi di sant ñëpp lu ci manqué daal xamal ne xol la waxi xol la ak lu may yëg waaye lu neex a ngi nii Cheikh Ahmadou Mokhtar xalifa sëñ Baara dem na seeti Cheikh Abdourahmane mu Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma loolu neex la ci ku bëgg lu baax loolu naqara la ci ku bëgg lu bon yàlla mu seet seytaane te def nañ jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatulah baraka ñoo ngi toog ak monsieur Mamadou Diop Decroix di kenn ci réew mi di kenn tamit ci kër gi di kenn tamit ci mbokk yi ci kër sëñ Abdourahmane Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Moussa moom Serigne Touba ci bis boo xam ne Cheikh Sidil Mokhtar Serigne Cheikh Mati lay Mbacke moo ko baaxoo amal di ko seet si ngir dundal diine ngir dundalu mbokk ngir sàmm ndono nu bëgg a taatan rek ay kàddu yoo xam ne kàddu yu seede lay doon ci bis bi ak solo si mu am ak mbokk yi fi daje
ak li nga xam ne moom la mën a jariñ ci réew mi man koo jariñ tamit ci askan wi gannaaw bu ñu xamee yitte ji mu am ci lépp loo xam ne mooy jariñ réew mi di ko jëme kanam ba tax fépp foo xam ne dégg na ne lu baax lañ fay def dégg na ne ña fa daje ay nit ñu yiw lañ mu yëkkati ay tànkam donte jot gi mayu ko ngir teewe ko ci ak bëggam lu baax kon ñuy taatan rek kàddu yi ci seede bis bi ak solo si nga xam ne moom la am. billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin nabiyuna wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain maa ngi lay gërëm bu baax ci laaj bi nga ma laaj naka jekk bés bu mel ni su amee damay ñëw teewe si ko sama diggante ak sëñ Abdourahmane waral ko sama taxawaayu taalibe itam waral ko taxawaayu mbokk itam waral ko ndax sama maam yaaba xarimaam Aminata xarimaam Baara ak Moustapha waaye nag li sëñ Abdourahmane wax sëñ Cheikh moo ci ne dañoo jaay bokk gi jënde ko taalibe moo tax li ci ëpp solo ci lu mel nii mooy tànk yi sëñ bi dox ak li ma wundu ñaare nag nit ñi duñuy faral di gëstu waaye bu ñu gëstoo dañuy gis ne li sëriñ bi def li mu tekki dafa bari lool li ci nekk ci ngëneel bu nu ko jëfee bari lool itam ndax Sénégal yitte yi dafa dem ba tax nit ñi toppatootuñu bokk gi maanaam ku ne xam nga ne diw sa mbokk la waaye nag la ca war ci sol sa dàll dem dox ko ñaare duñ koy faral di def xam nga sëñ Cheikh Mati Lay kenn gënu ko ñàkk jot ci Sénégal kon bu fekkee dafa jël ci jotam ñëw fii kooku jàngale la mu rëy moo xam ne ñun ñëpp kenn ku ne war na ci jàng loolu mooy li ci jiitu ñaareel bi itam xanaa mooy waxtaan yi fi jot a am ñu waxtaan ko fi lépp jëm ci ay jikko yoo xam ne yi yu rafet la yu ñu war a góorgóorlu sàmmoonte ak moom jikko yooyu nag bu fi jógee dara desatu fi kon moo tax lii fi sëriñ bi ñëw ak waxtaan yooyu doon loo xam ne war nañu ko mën a njariñoo bu baax bàyyi ci xel ci ni ma déggee waxtaan yi laay wax man maanaam sëñ Cheikh moo fi sëñ Baara li ñu fi waxtaane ci wàllu njub ci wàllu gëm sëñ bi ci wàllu topp ay ndigalam ci wàllu moytandiku ay tereem loolu du ci yoonu murit rek la war képp kuy jullit war na la képp kuy waa Sénégal war na la defe naa bu nu ko defee Sénégal da ci am jikko yooyu dafay xaw a tumuranke suñu delloosee suñu xel ci loolu rek dina baax daal laa fi jàngat
bari na lu ma xam ci moom ndax ni ma juddoo moom ak ni mu juddoo ndax man Samba Jibare Samb laa tudd ku ñuy wax Salli Gawlo mooy sama baay moo doon Fara Gambare Alburi Njaay Sidi sama ba Sidi Salli sama baay mooy far bay Sidi Alburi doom ji mu am nag ñu di ko wax Abdou Xaar soxna Xaar la yaayam tudd Sidi Gañ si la baayam tudd Alburi Seyna bu la baayam tudd moo tax bi ma wax sànq ma ne ko ak bokk ma tax a wax moo tax ñu woo ma ne ma waxal bokk googu nag mooy li ma boole woon ak sëñ Cheikh mu amit juddu muy fondement bari na nag lu ko wutalee woon nii waaye juddu woo ca la de wilaay gi wàlli si ci kuy sa maam sëñ Touba kuy sa maam Alburi Njaay kuy sa maam Lat Joor am nga juddu waaye bi wilaay ñëwee nag wilaay dafa foor sëñ Touba bi mu feeñee ñooñu ñëpp ku ci nekk da ngaa lem say dàll jox ko sa bopp sëñ Cheikh nag juddu ci loolu ba noppi nag fonk ñaaram yooyu ba pare dafa fonkoon sëñ Touba ba noppi fonk nag ni mu juddoo yàlla def ci moom it nag jikko bu jafe boo ko seet ci jamono bi léegi da ngay jaaxle parce que doo ko gis ku ñuy wax Alaaji Abdoul Aziz Si di mbokkam dafa wax ci mbooloo ne ku ñu ne yaag sëriñ Cheikh Mbacke niroo ne rus nga ñu ne ko sëriñ bu lu tax mu ne ko xam nga lu mu la gën de sëriñ Abdou ko seede loolu de mu nekkoon nag ci àddina bi te dañ na baax ba ñëpp baaxee yomb na waaye baax ba baax jafe na loolu naka daloon sëriñ Cheikh dafa nekkoon ci jamono yu difficile nekk ci jamono yu mu jiital boppam nag léppam boppam la ciy jiital na mu juddoo ak jikkoom moom la jiitaloon papa loo ci wax di jëf ci ngor di jëf ci fulla di jëf ci fit di faj aajo ñëpp nag kum xam ak kum xamul dégg naa dafa am benn nit bu sa ñëw di ko tayle kile këram kayitu këram ndax dañ koy bëgg si siir mu ne fa kayitu këram jox ko kenn ci mbooloo ma moomu kon te xaalis ba na mu toll jox ko fàtte sax kayitu kii ba xam nga loolu di ko jël waaja toog ba mu yàgg mu ñëw di delloo si la mu leboon sëñ Cheikh mu ne ko kayitu kër mu ne ko gisuma kayitu kër de loolu it ba ma la ko joxee laa ko fàtte fooy gisee loolu ci jamono ca booba jamono yàlla def nag danaa koy wax sax ci mbooloo yar waa këram nag ci loolu doo gis benn doomu sëñ Cheikh bu doyee di dox ci mbedd ñu naan kii doomu sëñ Cheikh def na lii kenn du ko teg bët loolu nag ci moom la loolu la leen yaree ba ñu màgg ba kenn ku nekk xam sa bopp mu door leen fee bàyyi dem kon nun li ñu xam ci sëñ Cheikh nun lay géwal lañu juddu la ñuy gën a xam waaye li ñu dëkkoo woon ak moom gis nañ ci moom jikko yu mel noonu di fajal aajo ku mu xamul yu bëree bari nun ñii sax dafa am benn natt bu nu ma sa dal suñu mbokk mu ñuy wax Babacar Mbaye ci lal wurus bii la nekkoon lekk xaalisu jaambur kooko yóbbu ko police ba ñu tëj ko ñu ñëw nañu Babacar tega police téye nañ ko nun suñu regroupement bi Assane Maroqiya man Ndiaye Samb Ali Baata Mor Dior Seck ñoom ñu ne léegi day kenn rek ko mën a faj sëñ Cheikh mu fekk ko ci këram gii billaahi ci Colobane ñëw nuyu ko expliqué ko mu daal ne toog leen ñu toog ñu indil lu joganal boolib ganaar ak boolib salaat yor xaalis bi muy jox tiim nu kenn ñun ñëpp kenn xamul lu mu doon lekk som ba ñu jàppe woon Babacar Mbaye bu yóbbu ci police ba mu jox nu lu ko doublé noo ko séddoo dal di jubal police ba dal di fay xaalis ba ñu génn ko ñun day defaat lanu lii ñëw na nu it sëñ Mbacke soxna doomam ji li nu booleeg moom
dafa am genn màggal nu ñëw te màggal googu temps boobu nag la ko feebar bi daal gisuñu ko ba nu ñibbi mu laajte nu gisuñu ba ca diwan sa nu dellu si waat mu ne Assane ma doxee ndax noonu fi ñu ne ko waaw mu ne na nga leen wax 9 heures na leen fekk ci kër gi ba woon ma maa nga Mbàkke ci sama kër doom fa laa fanaan fa la ma Assane fekk ne ma sëñ bi nee 9 heures na leen fi fekk 9 heures nu ñëw ci kër gi mu wax sëñ Mbàkke mu toog nii ci suuf mu toog nii ci fauteuil bi man Aman Njaay Samb Kaani Samb Assane ma Roqiya Ablaye Naar Mor Dior Seck suñu regroupement boobu mu daal ne tëjal bunt bi ñu tëj bunti Cheikh kii ngi toog nii billaahi sëñ Mbàkke sonn la mu dindi 1 million jox ko ne ko joxal ñii at mooma ca diwan sa la nelaw teelu si waatu kii da doon tàggoog noonu li taxoon nag koo tudd ci sëñ ñu ne ñoom sëñ Cheikh rek la ñu fonk sëñ Cheikh a ko defoon ci nun moo nu defalu nu kenn defalu loon looloo taxoon nu fonk ko kon balaay sa doomam ji nga xam ne day sunu doom Sidi Gagne Sidi ni jaayam dafa mas di ñuy jaay fasu élevage ca daara ku ñuy wax Abbas Wade prix yooyu ñuy joxe muy teganteeg bi yee ne ko wala man de bu ma am loon sax Cheikh Mbacke am na noonu la ko tontoo de ñu naan 5000 10 000 20 000 50 000 60 000 10 000 100 000 wiye far tàngar lu mu teg Abbas te ko wiye far tàngar 100 000 200 000 300 000 ñu ne ko Sidi kenn waxatul mu ne wala bu ma amuloon sax Cheikh Mbacke fay ko ak bëggu xeetam la bëggu mbokk fa mu teg mbokk kenn tegu fa bokk ñetti yëf nag daalan ko bëggul ko doye di bëggul ko ñàkk jom bëggul ko ñàkk fulla dama mos a soxna sa doomam ju baax ja déedéet sëriñ dama ko mos ne yaa gën a yëwan sëriñ Cheikh ñu ñëm ne ma ne dinaa expliqué de ca Taïf laa ko waxoon mu ne ko sëriñ Cheikh jëmmam boo ne ko jàkk doo ko ñemee wax dara boo ko xamul te nag kanam nga diis la xol ba rafete waaye boo ko xamul doo ko wax dara ma ne ko yow nag yaay provoqué nit ñi ma ne ko loolu rek nga gën a yëwate kon jooju jikko nekkoon na ci moom ak fit danañuy nett ne janaxi kaña mas na dugg ci mbubbam ñu jóg ak dàll yeeg yi waaye ba tey bu séwén ay yem it mas na koy yem mosula yëkkati loxoom barke yonte fitam nag benn nit amu ko nit ñaa ko fekk di lay yemb ya ba ñu jeex waaye mosul yëkkatiwu loxoom ba léegi wow fit mi ngi ci moom te bala ngaa gore nag fitay jiitu de fit mooy jiitu nga mën a def loo bëgg a def ci lu baax nga def ko ci fulla mun balaay sa yal na yàlla dolli leeram te doomam yi mu fi bàyyi yàlla dañu ko sutufal te jël barkeel wa man nabil mustafa auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bés bi daal liñ ci mën seede moo di sant yàlla li ñu sant yàlla moo di fekke woon ko daaw yàlla def ñu fekke ko ren ñu ñaan yàlla nañu yàlla may ñu fekke ko déwoon insha allahu taala bés bu rëy la ndax bés boo xam ne bii ku demee nag sëñ Cheikh Mati Lay at yi mu am macha allah yàlla na ko yàlla dolli gudd fan ak wér jóge ba kuy mën di jóge Touba ñëw di siyaare si doomam ji xam nga ni kooku doom ju baax la doom ju baax mooy am baayam di kilifa jóge dëkk ba dëkk ak circulation bi newee seet si ko kooku nag ci Abdourahmane la ne Abdourahmane la ni la ci moom mënul ni ko Samba Jabare waxee mais mënul demee neneen kuy sa maam sëñ Touba kuy sa maam Albouri kuy sa maam sëñ Lat Joor mën a am lu yenn jikko yi ñu ngi koy ñaanal li ñu koy ñaanal daal mooy yàlla na ko yàlla may du fan wér lii yàlla na ko yàgg def ay ati te ñu yàgg kaa fekke yàlla na ko yàlla defal cat bi jaay sallallahu alayhi wa sallam yëgal na ko mbokkam yëpp nag te ku ci ne moom mu jël téléphone am personnellement wala xamal la ni man de sëñ bi dana ma gane si dama nijaay dama bëgg nga ñëw te képp ku sant Diop na ko yëg loolu rek doy na yàlla na ko yàlla defal cat loolu nañu am luñu ci wax bés bi neex na wax dëgg yàlla mbokk yëpp ñëw nañu ñëpp wuy si nañ ko alhamdulilah rabbil allahumma salli ala sayyidina Muhammad
bis bi dafay mel ne dañoo jël histoire boo xam ne ni mu déroulé tàmbalee ci maam maaram ak la ko jiitu ci mbaax ba léegi jaar ci Serigne Touba mu yokk lépp rafetal ko wékk ko ci sunu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal Muhammad rasulullahi lu ko kenn musa liggéeyal ba suñu borom fay ko jaar ci moom jaar ci ñi mu fi bàyyi bi egsi ba egsi fii mu mel ni histoire boobu bépp lañ ne ñu bëccël ci bis bi tey noonu lañ ko gisee ma gën koo leeral mu di ñoom waa kër maam maaram loolu la ñu baaxoo ba ñëw ci waa kër maam Mor Anta Sali ñu fexe ba li fi daan baax bu jëkk te loolu mënu ma ko tuddee baax moo di ay ñu bokk baay ay doomi baay daawuñu jàppalante bu jëkk daana am ay xat-xat ci seen diggante ñoom ñu def ay xar baax boobe nekk benn lu kenn ku ne nekk sa morom ne ca lu kenn doon nekk ñëpp nekk ca lu ñëpp nekk kenn ku ne gis ca sa bopp loola Serigne Touba ñëw indi fi révolutionné àddina bépp indi fi njàngale mu bees ni ma koy waxee histoire dafa marqué histoire ndaxte njàngaleem bu njëkk da ngay gis ab jàngalekat jël alluwa wala kaye jël ay nit yamale leen ñoom ñëpp kon da jàpp na ne ñoom ñëpp a yam xel Cheikhul Khadim nag bi mu ñëwee dafay seet ñi mën a am xelum tari mu jàngaloo leen ñi ko amul mu liggéeyloo leen ba bu kee taree ka ca des itam àgg ca dara joojee ndax da koy def ca jikko ja di ko woon ay isharaat di ko ca nàmpatal ba ñoom ñëpp buñ noppee doo leen xàmmee loola mag ña di ko royante muy jikko yu rafet ba mu egsi ci diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak rakkam yu baax ya ñuy doxal loola kenn ku ne ca ñoom fa nga toll ci sa ak may day mel ne la ngay jëfee ak sëñ Tuubaa mooy ñëw roofu ci yow ba day mel ne yow dong la nga man yow dong yaa ko man waaw ñu jóge ca firnde jënu gën a leer te rafet loolu itam nga xam ne ñun fekke nañu ko muy diggante Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak Serigne Abdou Aziz Bara nga xam ne waa kër sëñ Bara noonu lañ doon toftale sëñ Abdou Aziz Bara jël kilifteefam yëpp jox ko Serigne Cheikh Serigne Cheikh it mat ko sëkk ndax moom li may faral di wax mooy dafa jiitu temps ci wàllu gune mën na maa wax ne fa mu tàmbalee woon ñun àggagunu fa ci époque bii ñu toll àggagunu fa mu tàmbalee woon époque bii ñun àggagunu fa kon visionnaire la lépp lu mu xalaatoon rek sunu borom jox na ko ci dëgg tey ak wet goo ko jeexee nag bu dee ci mbirum njàng mi dugg naa avion wàcc ñu war a wàcc Las Palmas am ñu bari ñu ma jox seen passeport ma war koo remplir cax rek doy na keroog sama xel dem na ci moom ak yeneen yu bëree bëri musta xàmmee xej ak seen amul tarixa amul ethnie na nga nekk doomu aadama rek loola itam daf ñuy delloo ci Serigne Touba moo waxoon yaa maalikal mulki yaa man jàllaan xawadin arham jamial wara yaa hadiyan rada kon loolu Serigne Cheikh loolu la représenté woon sëñ Abdou Aziz Bara gis loola ca moom mu jox kilifteef ga sëñ Abdou Aziz Bara yi nekkoon royukaay boo xam ne ca lewet ga xam mbokk ga xam la boole Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké ñu dundal loola rek njàngale la moo xam ne day dem ba àddina di tukki du far mukk ci àddina ndax ku ñëw mën nga caa teg sa tànk te boo ca tegee sa tànk yaa ngi teg ci tànk ci xàll wa nga xam ne mooy wa gën a jub muy siraatal mustaqim kon bi ñu ñëwee sëñ Cheikh Mati lay neef yi moom itam cër booba ñu daal di ko koy jox itam daal Xuddoos delloo ko cër ba ku fi ne ku ne daal di koy teg foofa xam nga ñu koy joxante ndax day benn
kon tey jii bu fekkee sëñ Cheikh Mati lay ñëw na fi moom itam ñu xam ko ci def lu baax ndax bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy defar ko sëñ Mouhamadou Lamine Bara kenn ku ne li ma waxoon ca doomi sëñ Touba ya la ne ca baay ya la ne ca maam ja day na ca sët ba la ne ca baay ba itam ñëw ca doom ji moo di kenn ku ne bu ñëwee rek bu defee rek da nga naan eskay defar ko sëñ Bara jàpp boppam kenn yabu ko kenn xamu ko ci lenn lu dul jaamu yàlla toppatoo nit ñi lépp lu mu war a def ci yoon wi mu di ko def di dundal diine waxtu wu ne bëggum réewam fonk Serigne Touba lool ku mu war a jox cër ku ne bu la joxee cër rek daa ni kii da ngay defee ne sax da lay jox ba jox la sax loolu yëlewu kon alhamdulilahi rabbil alamin bu ñëwee ci kër Serigne Abdourahmane mi ngi nuy fàttaliwaat démb kon mi ngi nuy fàttali wëllëre wooy amoon ca Baye ya mi amoon ca ba ca Serigne Touba ba ca waa kër Mamadou Sari ba ca Maam Maram kon moo tax ma ne la dafa indiwaat histoire ni ko bëcc indiwaat ko ci suñ kanam tey jii ci bis bi kon tànk la yoo xam ne tànk yiw la tànki njàngale la tànki def lu baax la tànki defar mbokk la moo ko fi indi ki mu fekk si daf ko jar ndax man xam naa ko bu baax ndax nun la Serigne Cheikh boole woon nuy jàng xam naa ko lool man na maa wax ne ci waajuram wu jigéen laa jaar tey ba lu ma xam ko waajuram wu jigéen muy Soxna Xaar ba tax na saa yu may ñaanal Serigne Aliou Serigne Ahmadou Tindodi ak sëñ Abdou Salaam danaa ko yéene waale ca ñaan ga te yàlla ngi may tiim ndax bi ma nekkee Taïf war a jàngalekat ba ma dem wax ko mu ne ma gone du dugal boppam école ma dem wax ko Soxna Xaar mu ne ma fii kat lay jaar ci sama kër ñu ko daan wax monsieur Samb ba mu fa jaaree la ko ne man kat kii de sama doom bëggoon a dugg mu daal di ma dellu mu woo ma mu ñëw mu ne ma waaw kay noonu moo baax ba ko sëñ bi yëgee sëñ Cheikh ca déwén sa man damaa wax ne ñaari at laa fa def wala at ak genn wàll sëñ bi yabal ma ci sëñ Abdourahim dem mu di ma tëralal may jàngee ma inscrire école franco mouride loolu lépp tàggoowunu ak sëriñ Abdou ma dem Ndar mu woo su ñu wax sëñ Mbàkke Kebe ne ko sëriñ Cheikh mii kat moo sëñ Njañ sa jarbaat bi Njañ Saam ñoo fi nekk te ñi ngi tumuranke waaye daf maa teqi boole maag soxna Aminata Diop gar mi ne ko kii sama turandoo sama dooma dama bëgg fi nga ma teg nga teg ko fi sëriñ Cheikh ma wax loolu te danaa ko fekki dama bëgg fi nga ko teg nga teg ko fi soxna si téye ma ba kersa moo ma jëlee Ndar ndax teraanga ju bari ndax jàpp loolee ko sëriñ bi wax ba ma profité ci maa ngi woon classe su 4e ma profité d'une grève jàng programme mu 3e def candidat libre at mi ñëw ndax teraanga ju bari ndax rusuti naa faa nekk ndax teraanga ju bari daal di ñëw lycée Blaise Diagne bi ñu ñëwee lycée Blaise Diagne ñu nekk fa ak sëñ Abdou mosuñoo tàggoo benn yoon guddeeg bëccëg muy dox lu baax nag ci mbokk gi moom itam sëñ Abdou bala nga koo xam foog nga xam Gaynde Fatma waaw mënoo koo xam mukk te xamoo Gaynde Fatma baayam ndax da ko niru ci wàll yëpp jëmm ji moom waxuma ko waaye jikko ji day li ëpp solo ndax sunu borom bi muy tagg yonent bi da ko ne wa innaka la ala xuluqin azim kon jikko ji la ko niru sa baay nag jëmm def naa niru ko jikko moo gën yàlla def na nag moom mu niru ko jikko ci wàllu gune ku fonk mbokk la ku sàmm waxam la ku jàpp njàmburam la ku mën a yaatal la te ku laabiir la ni sëriñ bi yéene woon ñëpp jàmm noonu la yéene ñëpp jàmm man de sama xarit la sama wëlëre la te li may wax yàlla rek laa ci def seere ndax kenn du ma seexal suukar kon li ma wax lu ne dama ko mën a waat te danaa geganoo sama loxo day jot kon nit la ku baax koo xam ne noo ngi ñaan yàlla yokk ko guddalu fanam ba yéene jim am ci eggale liggéey baayam bu tedd ba di Serigne Cheikh Gaynde Fatma te mu newoon koo xam ne il était incompris ndax man jàpp naa ne ku ko déggaloon tey jii moom Gaynde Fatma Sénégal dana nekk Japon ku ko déggaloon ak i xalaatam
wéy ca Sénégal tey mooy raw Japon loolu moom mën naa ko waat waaw kon ñoo ngi leen di sant bu baax di la sant ci question bi nga posé ma bëgg ci lool di jàpp ne nag ku fi teew rek mën nga teewal nag ku fi teew rek mën nga teewal di ñaan sëñ Cheikh Mati day yàgg fi lool sëñ Ahmadou Makhtar mi ñuy xooli sëñ Aliou ñoom ñaar yi ñuy xooli sëñ Aliou yàgg fi lool moo ko sëñ Cheikh Mati lay ak njabootu Daaru Xuddoos gépp ak taalibe yëpp ak njabootu sëñ Touba gépp di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm saxal fi jàmm te yoonu sëñ Touba di gën a jëm ci kanam ba faw te noonu lay def ndax sëñ bi lépp loo xam ne ñaan na ko rek suñu borom may na ko ko ndax da ko liggéeyal kon noo ngi ñaan rek di dénk koo xam ne yaa ngi may déglu ñu tënku ci ndigali Serigne Touba ndax njàngaleem mën naa yor àddina bu wér a wér a wér ndax dafa am ku ma mos a wax ne ma ku ñëwoon ci ànd ak kilifa ñëw Touba ab tukkuleer la ne ma su fekkonte ne Sénégal gépp ay murid lañu Sénégal mooy doon deuxième Japon mooy li ma wax ci Serigne Cheikh it su fekkonte ne àddina si Sénégal tënku woon nañ ci xalaatam tey jii nooy raw Japon man loolu laay wax kon alhamdulilahi rabbil alamina yal nañu yàlla taas ci barkeem te yokk leeram ca barsax te yàggal fi njabootam ñuy siyaare sëñ Abdou Fata bu baax a baax a baax tamit di suñu mag di suñu xarit di siyaare sëñ Cheikh Bombali moom it di suñu xarit di suñu wéttal di siyaare waa kër gi yëpp di ñaan mu yàgg ko def mu yàgg ko fay fekk bi jaahi Seydil Wujud